Guys, ñu wàccee kàddu yi waay. Ampleur baa ngi ne journaliste yi may leen ñu xool leen journaliste yi l'ampleur. Mais oui la. buñ anniyeeroon de ñëpp dinañu am ne kenn du sonn affaire dina nice mais bu bëgg ñëw ci affaire bi bu boobaa du baax jëli ñu wax classe bi waaw mais
Balla ñu jëm si le 8 janvier matinal de sport muy am 1 an ñu bëgg si sa teewaay lan ngay wax d'abord si matinal de sport. waaw d'abord félicité leen avant tout ba yàlla dogal ngeen def 1 an ci liggéey bi. gis nañ liggéey bi rafet na te yéen a ngi soppali ndax mooy si yéen a ngi defar laaw donc yow ku la xam-xam ne wax dëgg yàlla carrière mbër yëpp fekkee nga ko. dañ naan champion ak ñeneen ak ñeneen. donc loolu dañ ciy sawar di ci teew parce que loolu c'est normal lépp ki nga xamante ne rek yaa ngi doxal làmb dañuy pare pour ànd ak yow. incha allah donc incha allah daal ma ngi leen di ñaanal yàlla naa fi dem aneew ba neen xaj. incha allah dinaa fa teew. ñëw ñu waxtaanee làmb incha allah. mës nga seetaan matinal de sport. waaw mooy sant maa ngi seet. da nga koy seetaan ban émission moo la si gën a marqué. ñaar yëpp neex na ma. yaa ngi invité Mbëri. maa ngi sant Boucar bi maa ngi koy sant maa ngi lay sant maa ngi sant Demba. jërëjëf maa ngi sant Lamine. maa ngi sant Mbëri si maa ngi lay sant. d'accord donc vraiment macha allah. jërëjëf merci. mais tey naka bés bi tey sa rakk sa doom sa poulain bi bëri rek combat capital diggante ak Ama Neex. waaw du ko ñaan yàlla may ko tax parce que nekk na combat boo xamante ne fu mu mën a yóbbu sori dina sori donc wax dëgg yàlla nag liggéey na lépp lu ko war. léegi nag dañuy ñaan yàlla mottali ñu mais lépp lu war rek dafa wax dëgg yàlla man lii. yow nag si lan nga ne. man maa ngi nii nekk. coow li bëri na de. coow li ban coow la. avance yi. waaw xëy na bu ñu jotee avance ak bële nga jëloon avance. Modou Lo dégg nañ ne jox nañ ko avance 50 millions liquide. wala dañ ko demal wuti te il paraît que yow bokk nga ci ay plan ay choix am loolu lan la lay def. non man mbër mënu bokk sama plan. non yow yaa bokk ci ay plan moom. man mbër mënu bokk sama plan. man kenn du ma dirigé. kenn du ma xool naa damay xool heure bu ma nekk di bëre. non non. mais yow pare nga. non man lamb laa fi nekkal. man xam naa physiquement pare nga. man fu man lamb laa fi nekkal. li amateur yi bëgg supporter yi bëgg moom laa bëgg. waaw li nga waxoon ci nga nekk ba léegi. ci la nekk ba léegi couronne beeg empereur bi nga bëgg nga soxla. incha allah roi des arènes ak empereur. incha allah maa ngi lay bëggee. jërëjëf Balla. Inch'Allah bii moom bu xale bu ñu fere. Inch'Allah bu xale bu ñu fere. Ama Neex lay bëri de. Ama Neex xam nañ ko donte ñun ñu sax Ama Neex suñu doyen la ci la mais xam nañ moom. mais nag jaay na mu daj Balla coono li bëri na de. waaw mais Balla moom yaa ma gën a ah gars yi dinañ am loolu ak waa ñu naan noonu ak loolu raam bi yoon yore doy na. mais Balla est-ce que xam nga ne suba ngay def 19 ans sa carrière si lamb 2 janvier 2006 suba le 2 janvier 2024 25 est-ce que xam nga ne suba ngay mooy sa anniversaire 19 ans si lamb loolu la lay def si 19 ans yi nga jël fi trophée ANPS jël fi roi des arènes jël fi empereur tey sa bilan boo ko doon def sa carrière le lion de Guédiawaye. waaw man nag xam nga lamb man dañ maa préparé ma pare. ñëw dugg si ñëw mën a dugg ci lamb. dañoo mën ay kilifa yoo xamante ne boo gisoon loolu yëpp tey ñu am ko ci lamb
ñun dañu ñoo préparé 3 ans ba 4 ans ñëw rek après dugg ci la daan nañu lépp moo tax lépp yomboon ñu macha allah peut-être ñu ngi ciy sant yàlla waaw kooku maa ngi koy sant suma turandoo suma papa te ñoom ñoo ñu encadré yàlla yërëm leen taxaare àddina mais loolu daal mbégte la kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan yàlla te képp ku ko bëgg ñemee liggéey rek yàlla na ko suñu bopp amiin 19 ans yi nan nga ko nar a féetee suba non dara damay bàyyi ba bay bàyyi làmb rek féetee ko actuellement mënu nga wax féetee dara d'accord jërëjëf yàlla waay jërëjëf walla ngoog dari jàmm walla ngoog pare nañu Balla ñoo ngi koy yóbbu Balla la leader ci dara Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces Balla
Gaye Modou Lo fan la toll amateur daal mooy waxtaanee parce que gars yi ñooy doon ko boole Roar ak Ambré parce que Ambré da ngay daan di fayal te gars yi ñoo bëgg. yéen daal pare ngeen. mais li tax waa kër Modou Lo bàyyi leen parce que bët la moom ragal na ba pare nee na Aziz mooy def lépp yaa ngi ci géej mais mooy def lépp damay bañ dal Tapha Tine dal ko te loolu la wax. mais monsieur la xayma moom moo xam yooyu man taalibe laa man xaw ma loolu man sama point su amee combat dama ci def les moyens sportifs laa ci def damaa fexe mu dem entraîné nekk dans de très bonnes conditions leneen li ci def nag am xaw ma def ñoom ñaan kali ñoom xam. naka ampleur. ampleur dañuy di neex rek. daan fa yeeg. daan am rabitaay ba. bu la daanee sax nga fayal boo ko weddee laaj bi laaj. laa ilaaha illallah. mais Abdou Aziz suba la sa mbër di def 19 ans si lamb suba mooy anniversaire am 2 janvier 2006 2 janvier 2025 19 ans suba muy def 19 ans si lamb loolu la lay def. te suba lay am adversaire. suba day def. suba lay am adversaire. suba lay am adversaire. jaajëf. waxaat ko ba dégg. loolu ko bëgg a dégg. nga ne Balla Gaye suba day am adversaire. suba lay def ñaata at la 19 ans. suba lay am adversaire. te muy nar a nekk son 19e adversaire. suba lay am adversaire. yaa ngi dégg yaa ngi des. suba la Balla Gaye di am adversaire le jour de ses 19 ans mais di nga ko fêté. di nga fêté anniversaire. On va le fêter avec un nouveau contrat. Ah. On va le fêter avec un nouveau combat. Ah. Un nouveau combat. Contre qui? Suba ne suba. Contre ki ñu ñëwee. Contre ki leen ñeme. Modou Lo ñeme na leen. Contre ki ñu ñëwee rek xam nga ñun dëkk bi yomb na mais ñeme ñu moo jot. mais le 20 juillet kii dina bëri. Suba lay am contrat. Ah. dafa leer. gars yi bëgg ñu ñeme ah. ak ki leen ñeme. d'accord. tey avance Modou Lo ñëwoon tey pare. amateur yi muy loolu amateur yi Balla Gaye fi ay information baa ngi noonu Aziz Ndiaye nee na suba 2 janvier 2025 suba la Balla Gaye 2 mi Balla Gaye 2 mi suba lay am adversaire Balla Gaye 2 si 19 ans yi nekk na fi roi des arènes nekk na fi empereur jël na fi trophée ANPS lépp c'est le lutteur le plus titré au Sénégal avec 23 victoires en 19 ans de carrière. C'est extraordinaire. Radio Aziz ndax xaral Radio Aziz ndax Alxuraan day ko pare na pour coproduction wala ñaari Aziz li ma leer. ah Aziz nee na ndax Alxuraan pare na pour nee na ndax Alxuraan pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi. Alxuraan du baxal. du baxal. loolu de am na nee na Alxuraan am na ceeb am na jëli te am na warga bu rëy sama ceeb ba. te am na nag bu mu rey kon du baxal. te jeexal rek. Lamine Diatta
rëcc may bëgg la bar bii bëgg. naa jox da ngeen di jël. da ngeen di jël. Jamaïcain Omar Sow dama jox avance Modou Lo te Modou Lo yow da ngay laaj wala ma dem Jamaïcain ak Omar Sow dañu jox Modou Lo avance téye ko Aziz Ndiaye téye Balla Gaye pour mois de juillet kon ñii wax naan Balla Gaye ak Modou Lo dafa taxaw fan lañ jaar léegi combat boobu kon dañoo taxaw si def soo soxlaa ñaar am benn est-ce que am nga ñaar dama lay laaj kii boobu ba léegi maa ngi wax ak moom ndax dañ maa yónni promoteur bi moo yónni ma wax ak moom am na lu mu exigé moo ko wax fii li muy laaj buñ ko joxee ko xaalis de mu jox leen Balla daa am lu muy laaj pour joxe ne du xaalis nag lan lay laaj non du ma la ko wax fii déedéet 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 directement dama lay laaj dama la ne Aziz laajul xaalis pour bëre ak Modou Lo Aziz am na lu muy laaj Jamaïcain nag ko Jamaïcain jox léegi combat bi taxaw fii lan la waaw laaj leen ko Sénégal